ko tuddee kon ñu war a xam ne jullit bi xool natt mu koor génnaa sa ko du jaamu yàlla du dara xoolal wallaahi saa yi même mbub mii rek la mel bu ma ko simee dese naa beneen mbubu ci biir jot na nag ñu waxee ko nii parce que ñu ne maslaa nañ mu mel ni day gën di suul muy gën di suul woote bi fii mu agsi li ñu fi ñu toll yóbbuwu ko fa woote bi fi mu agsi ci ni ñu koy doxalee jamono ñi yóbbuwul ko fa exemple Cheikh Moussa Diagne bi liggéeyu dara day taxawaal léegi nag boo xoolee jamono junni mbooloo mi di gën di bëri nit ñi di ko gën di bëgg yow jamono junne fi nga toog mënoo def dara te dëgg moom image la bi wane wu doo bàyyi li nga nekk nga dem wuyu ko yàlla aji dund la yàlla aji màgg la suñu ko xoolee gisuñ ko fa yow defaraatal sa toogaay nga xam ne nekkul li ngay ñaanal gudd fan ak wér dañoo bëgg nga gudd fan dañoo bëgg nga wér leneen li ci des duñ ci ñaan dara parce que am nga ko ba pare parce que ci dox bi ngay doxee sama saar gi ñuy wax ne liggéeyoo waaye ci biir seen biir xel xam nañ ne liggéey nga waaye seen biir kàddu nag dañ naan liggéeyoo parce que arrangé wala. su ma toogee bépp baat boo xamante ni baat bu jiw la bu mu baax la nga wax ko Cheikh Moussa Diagne mel na ni man nga ko wax. dama koy défendre publiquement. bidon yi ñu may jël dama leen ne njabootu Cheikh Moussa ambassadeur képp ku xool Cheikh Moussa Diagne jàkkaarloo moom wala nga def ko lenn na la lenn bàyyi ma ci see ngay jàkkaarloo te man xajuma ci bindee parce que man baatinu Cheikh Moussa laa yor dama doon Cheikh Moussa ci saa ak ci baati ku nangu ak ku nangu ci kaddu Cheikh Moussa nag laa taxawee di wax nii man mënuma am sama benn attaquant boo xamante ni jàmbaar woon ñeme loolu li muy fukki fii kenn du dugal benn dama ko teg ban déedéet li may wax nag fii njaboot gi nekk bi naxante xaju fii parce que lu tax mooy taaliba yëpp ak sëriñ si ñoo bokk lenn lu ñu xam muy laa ilaha illallah seet ñi de moom lañ xam man manuma nax fii benn taaliba li may wax taaliba yëpp a ko xam dëgg la su dee dëgg la xam ne su dee dëgg xam ne loolu nag sant la 90% soo doon wër ci dëkk bi ñu fekk murid yu bëri koo si ne kuy sa sëriñ mu ne la sëñ Fallou wala sëñ Abdoulaye wala sëñ Moustapha mosuma ko gis mu ne la déedéet ah diggante taalibe ak sëriñ Cheikh Moussa nee na sëriñ ak taalibe sëriñ da ngay def mu def murid si ñu ngi góob Serigne Touba guddi yi ñu toll murid si 90% ñu ngi góob Serigne Touba parce que li fi Serigne Touba sempee woon sànni ko ca àll ba moom lañ fi di sampaat maa ngi waxtaan bu yàggut ma ne gis naa ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Niass mu génn ci àll bi di wax maa ngi fa nit ñi di ko gën di bëgg muy gën di dox soo génnee ci biti da ngay gis ne sax ci biti la ëpp doole ci fii lan noo ko def maarifa Serigne Touba moom rek la woote woon waaye tey nag tey boo su ma laalee maarifa léegi benn murit moo may taxaw ne li ngay wax amul te nii moo fan Serigne Touba dañu bàyyi caaxaan ñu wuti yàlla yàlla nag Cheikh Moussa nee na man nag waa nga juree Touba nag waa nga juree Màkka nag waa nga juree Màkka waaye li ma bëgg a wax daal nee maa ngi daal juree Màkka ñokke Màkka juree Touba nee maa nga daal ku ci bëgg naan da ngay dem daal guddi yi ñu toll maarifatu billah soo ko bëgg am di jaamu yàlla ci lu dul bokkaale laa wax da ngay dem daaru daaru nag laa wax dëgg la de daaru ci bokkaale bu métti moo fi nekk ci àdduna bi guddi ñu toll Cheikh Moussa nag boo xam ne maa gën a tale yàlla ma dégg ku mel ne am na ko ko wax ne mu ne Cheikh Moussa Diagne moo gën a baax yàlla Cheikh Moussa waxoon na ko parce que nee na sañ-sañ bi yàlla am su ko amoon dugal ñëpp àjjana ah yàlla mooy ñi fi dee ñëpp moo ne day dee yu métti yëpp bokk fi def te nga bàyyi na nga continuer yàqu ci dara
kon dox leen dem dama leen gestu def li ñu war a def li war a am li mënta am ñàkk lu am baax na alhamdulilah ala kulli aal alhamdulilah ala kulli aal ci ko doomu aadama di wax day nekk ci moom alhamdulilah ala kulli aal lu yàlla def da nga koy nangu waaye soo ko waxee ba pare ñu xool sa dundin mu am nu mu demee yow li nga wax yëguloo loolu nag laa gis ne moom nga def fii alhamdulilah ala kulli aal moo tax mu demee nii dund la ñu ngi ñaan lépp loo xamante ni yaa ngi koy yóotu lépp loo xamante ni yaa ngi koy mébét yàlla ko suñu borom sottal. amiin barke Cheikh Moussa xam nañ ni yóotu woo dara xam nañ ne mébétoo dara parce que laa ilaha illallah daj na fépp yàlla yàlla barke. amiin barke Cheikh Moussa. wa salaamu aleykum wa rahmatulah.